balaa may dugg ci thème bi Alaaji Malick Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax sa toogaay boobu nga toog foofu xam nga léeg-léeg nit toog ci kaw foog na mi ngi ci kaw fekk mi ngi ci suuf léeg-léeg nekk nit toog ci suuf fekk ma nga ca kaw sans dépend rek ban bët la askan wi xoole sa toogaay boobu nga toog foofu yaa ngi ci kaw. Honorable député Cheikh Thioro Mbacké yow it jëf yi nga jëf ñun député yëpp ñoo ngi ciy kontaan parce que àddina ngor da cee bokk. Maître Moussa xam naa Michael Luther King la mu waxoon xaw naa ko mën a wax ndax bisub tey bi day niroog gént ci man ndax musuma foog ne ci àddina te li may wax nag président de la république opposition société civile ñoo ko bokk musuma gëm ne Sénégal dinañ ne dañuy wote assemblée nationale góor ak góor duñ mën a sëy jigéen ak jigéen duñ mën a sëy am sénégalais yu ñemee taxaw osé na loolu du fi amee ba noppi ne sénégalais yi génn leen ngeen xeex ak ñu koy bëgg a def musuma gëm ne Sénégal dana yegg foofu te gis naa ko tey musuma gëm ne ab société civile dinañ ne dañuy sécuriser ressources naturelles muy gaz pétrole or zircon ci Sénégal kenn dootu ko mën a sàcc ñu ne nañ génn xeex pour loolu dootu ma loolu du am man gëwuma woon loolu waaye maître Moussa je vous pose une seule question aujourd'hui man ñi gën a xam Bassirou Diomaye Faye ci Sénégal laa bokk mais mësuma yaakaar ne bu ngeen seetloo lu ne mën naa ko def chronique ci Diomaye mais du ma ko tuumaal sàcc mësuma yaakaar ne Diomaye xelam xalaat na randal alalu sénégalais yi ba tey nag maa ngi koy gëm mais dama la laaj benn question boo xam ne bëgg naa nga tontu ma ci mooy Bassirou Diomaye Faye lan lay ragal ci bi muy dugg dafa defoon déclaration patrimoine sénégalais yépp xam lim am lan lay ragal ci buy génn ñu ne ko defal déclaration patrimoine mu ne loolu moom ak dee du ko def parce que booy xool coow li yépp buñ ci dindi woon président de la république buy dem day def déclaration patrimoine wax ji yépp du am suñu loi bi day jàll comme lettre à la poste bëggoon naa nag comme yow la fi yabal ba ma ko gisoon laaj ko lan la Bassirou Diomaye làq ci buy dellu di ñu dénk delloo suñuy bagage du ñu ko mën a visiter wax naa ko nag benn phrase booy dugg ñu fuyee la fuyee ba fuyee sa bagage yépp waaye booy génn kenn du la fuyee loolu Cap Manuel dong nga ko am waaye amut palais waaw loolu moom bu ko bëggee prison rek la am waaye dugg ci palais bi wax li nga yor te booy génn doo wax li nga yor loolu sénégalais yépp lank nañ ko référendum bi nga xamante ne nag xam naa ne ca la ñu jëm waaye dama lay laaj beneen question muy deuxième question ndax président de la république sañ naa woote référendum yoo xam ne moom ci boppam day campagne ànd ak opposition bi naan wote leen non xanaa googu gàcce moom président de la république du ko teg boppam ci àddina bi démb nag gis naa meeram boobu nee na président de la république amoon na yéene ci bàyyi politique waaye yéene jooju yéene ju rafet la woon waaye génn na ca ma ne ko romb na yéene ndax programme Pastef la woon dialogue la woon programme Diomaye président la woon avant projet la woon damaa gëm ne nag président boo xam ne ak doctrine bi nekk Pastef nga xam ne daanaka bi muy dugg ci politique ni parti politique yi di doxee moo ko neexul woon ak càcc gi nekk ci réew mi ak doole ji président de la république am ak insistance gi nekk ci réew mi loolu dong moo volonté woon Bassirou Diomaye ba mu dugg ci biir politique su fekkente ne nag benn maire ak benn daramaan boo xam ne tekkiwuñ dara ñoo ko mën a dugal ci nekk théorie ko ba mu génn ci lim nekkoon lépp kooku bu duggee ci loxoy occidentaux yii man wóoluwutuma Sénégal président bu Mimi Touré mën a théorie ba génnee la ci li la Pastef joxoon lépp kooku boo dajeek Macron ak Biden da nga leen jaay Sénégal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh